mère bi làbbali ko dóor ko ay kurpañ dëgg biir bi joggati ko ñu yenu mère bi yóbbu hôpital nekk di faj mère bi foofu la ñàkkee bakkanam ndax lan paa bi daf ko tuumaal parce que mère bi dafa jaay ay jënam jaar kër sëram bu mu am ñibbisi paa bi ne daf ko soxla pour nekk ak moom mère bi ne damaa sonn paar bi ne ko ne boo tëdd ak man day mel ni kon yaa ngi tëdd ak ñeneen ci biti mère bi ne ko génnal si loolu man mii sëy ak yow ñaata at ba am si njaboot maa ëpp loolu paa bi commencé kurpañ jàpp mère bi ba yàq bëti dóor si biir bi ba toj biir bi ba mère bi buy dem wanag di tuur deret léegi nag mère bi génn na àdduna ba mu génnee àdduna nag doomam yi fu mu toll nii ñoo lëpp-lëppal mbir mi ne bu kenn wax seen papa moo dóor mère bi mais heureusement mère bi balaa muy génn àdduna wax na ak sœuram yi téléphone appel vidéo ñu ne ko yow lu xew mère bi daal di expliquer sœur bi ne sama alaaji de moo ma def nii ah lu la sa alaaji def xanaa jaay ji samay jën jóge foofu dem sama kër sœur bi nekk fa ba guddi ñibbisi guddi jot mu ne ma daf ma soxla ma ne ko dama sonn de alaaji mu ne du dégg loolu commencé ma di ma karabaase di ma dóor ba maa ngi nii hôpital sœur bi daa ne ko ne boo génnee hôpital portel plainte sa jëkkër kii wérul mère bi ne ah garaawul docteur bi jël téléphone bi ne dootu leen wax te kii téléphone parce que bopp bi fu mu toll ni dafa yëg noonu la génne àdduna léegi sœur bi moo ma contacté wax ma mbir mi léegi déglu leen sœur bi lu mu wax. waaw jëkkër ji léegi fi mu nekk nii jàpp nañ ko mais dañu am ay problème bi ñu am mooy doomam yi mu am ak moom doom yi dañoo lànk ne kenn du tëj seen pap doom yaa ngi def lu ñu mën pour ñu génnee seen pap waaw loolu. dégg ngeen. waaw jëkkër ji léegi fi mu nekk nii jàpp nañ ko. dégg ngeen police jàpp na paa bi mais doom yi ñoo ñëw taxaw ne paa bi kenn waru ko jàpp di layal paa bi pour andi beneen version mais def nañu autopsie ba xam nañ ne mère bi ay dóor moo ko faat kan moo ko dóor du kenn ku dul paa bi te tey lu gën a leeral loolu mooy mère bi balaa muy faatu waxoon na ak sœur mi nekk bitim réew ba ñooñu tey ñoo gën a enfoncé dossier bi ba procureur ubbi si enquête ba ñu def autopsie kon doom yi ñàkk fay la lañu wax waaw balaa ñuy demaat foofu ñu déglu fii nii mère beeg ni tëdd hôpital fii ba mu tëddee hôpital la moo nekk ni sœur mooy wax nii. mardi bi mu ñëwee kër gi waxuma la nag buñ ko gisoon dimanche ma kanam bi nan la naroon na mel lii mooy bi mu ko dóoree bi mu demee hôpital ba ñëw mu tëgg di nelaw doomam yu mag yi foto ko mu ngi nii te lii mardi la ndax mu ngi ko dóor samedi ci guddi lii mooy bi mu ñëwee mardi bi fekk nañu defaral ko perfusion bi piqûre ko tétanos yóbbu ko aussi sama mag bu jigéen bi yóbbu ko aussi CTO lii mooy bi mu ñëwee waaw dégg ngeen ñu xool lii tamit léegi photo yi mooy man photo yi ñu ma jox ci samedi bi balaa muy gaañu yi mooy bi mu nekkee CTO boo xoolee ci ginnaaw photo bi di nga gis doom ju góor kenn ci doom yu góor yi téye ko pour mu mun a toog boo xoolee ci bët bi nag ci bët bi benn côté bi nga yaatal kii bi tuuti di nga gis ne bët bi sax daa am ampoule ci biir bii mooy photo samedi bi fekk kanam bi rees na léegi ba jamono ji may wax ak yow nii doom yi dañoo manko ci côté Babacar doom yi mu am ak Babacar juróom benn yi des ñoo bañ ne duñu plainte seen pap duñu porter plainte waaw léegi ba seen yaay gaañu fàttanaat seen yaay ba mu gaañu dimanche bi ci guddi suulaguñu sax seen yaay ñi ñëw naan nañu génnee seen yaay waaw gisoon numéro téléphone seen nijaay mooy sama mag bu góor bi daal di ko ni dégg naa yow mii yaa porté plainte kooku ne leen ku leen ko wax mu ne parce que dañ koo gis ci papier bi doom yi daal lii lañu fayee seen yaay lay saraxu nag ngir yàlla man nekkuma Sénégal
yëf yi metti na ma lool ba si kanam yàlla te mënumaa dem waaw mënumaa dem Sénégal fii laay toog imaginer leen loolu maa ngi nii sonn awma jàmm maa ngi mel ni ku dof fii nii sarax leen ma rek ngir yàlla maa ngi lay sàkku saraatale sàkku ndimbal sarax ma rek ngir yàlla Sénégal ñëpp jot ci. dégg ngeen maire bi mu ngi Belgique sëram moo dee moo ma sàkku ne pour ma teg lii si réseau yi moomu audio paa bi moo rey sëram doom yi fu mu ne nii dañoo mer ne seen papa warul tëdd si kaso bi c'est vrai seen yaay dee na suuli nañ ko seen papa tamit warul des parce que xam ne bu desee si kaso bi mën nañ ko tëj 20 ans mën nañ ko tëj à vie doom yi daal sauver seen papa luñ bëgg waaye lii kenn mënu ko sauver kenn waaw. aleykum wa rahmatullah. Ifan maa ngi lay ziyaare bu baax a baax ci la balu ak parce que bu ngay envoyé message fekk na jot naa soit di ma la indi nii sama histoire mag bu jigéen boobu ma la envoyé photo bi ak jëkkër ji ki ko def jëf ju ñaaw jooju bi tudd Babacar Fall mooy photo bi ma la envoyé noonu moom la jotee xaar bu mu tëdd moo ci buntu tëj ci kom di dóor ba sama mag bi rëcc ko mu jël bopp bi di dóor rek ci miir bi léegi bi mu defee na sa mag bi di yuuxu waa kër gi ñëw di fëgg mu ne leen bàyyi leen ma rek la ko tuuti ko di ko sëggal ko di ko jox ay coup de poing ba mu xam ne sama mag bi fi mu nekk nii sonn na mu soo ko ubbi buntu bi dem te li ma ci gën a metti man li ma gën a lool sax mooy sama mag bi dee ci samedi boobu mais sama mag bi daf ko dundaat dóor yëpp sama mag bi da ko dund fan nañ ko scanner seet nañ ko def nañ lépp jéem nañ ko faj ay yàlla dafa def ni wala mënatul supporter yi fii mu gaañu dimanche la set bii weesu nii la gaañu ci suba 5 heures du matin Sénégal fii nii muy 7 heures du matin koor bi nag dimanche ba léegi mu ngi woon CTO léegi nii bi ma lay waaja envoyé message ci lañ ma woo dama jot nañ koor bi xam naa ba moytu suba ci suba si ñu suul ko léegi bu ko defee incha allah mais dañu am ay problème bi ñu am waa jëkkër ji léegi fi mu nekk nii jàpp nañ ko mais dañu am ay problème bi ñu am mooy doomam yi mu am ak moom doom yi dañoo lànk ne kenn du tëj seen pap doom yaa ngi def li ñu mën pour ñu génnee seen pap waaw loolu mooy suñu problème léegi loolu moo tax nag ma bëggoon yëf yi ñëpp jot ci ñi wax ci ngeen jàppale ma loolu moo taxoon dégg nga léegi fi mu nekk nii dama wax ak suñu mag bu jigéen bi ki ñu mag ñun ñëpp fi ñu koy suul ci ki mu daloon léegi kooku ne ma naa xaar yëf yi Dakar la xew mu koy du fii yëf yi Dakar la xew waaye doom yi dañu ne kenn du tëj seen pap ñi ngi taxaw di woote xaar yàlla di dem xaar yàlla di provoquer nit yi parce que sama mag bi dafa am yeneen doom yu jigéen yu mag parce que ñooñu foofu la ñu nekk ñi dem foofu naan nañu def tout bu ñu génnee seen pap waaw di woo sama mag bu góor di ko harceler ñoom daal ñu ngi foofu di def ay boucan waaw fi Sénégal la am waaw gi ñoom ñaar li ñu jotee mooy sama mag bi day jaay jën sama mag bi 5 heures du matin la fay jóge Massar dem ba xaar yàlla di fa jaay jën bu jógee jaay jën yi wàcc ay booru 17 heures daal di jaar ci suñu mag bi ki ñu gën a mag ñun ñëpp di suñu kilifa jaar fa bu fa jaaree sangu añ noppalu tuuti après mu dem ñibbi bu ko defee mu ngi egg foofu ay booru 20 heures 21 heures xam nga ay booru 22 heures léegi bu mu egsee nag mu laaj ko boppam kooku ne ko dama sonn nga mu daal di ko ne kon yow dangay njaaloo cooli fa la jóge sama mag ji faalewu ko daal di dem tëddi mais ce qui est normal parce que elle est fatiguée cooli fa la jóge loolu la ko dóoree ba mu dee waaw loolu la ko dóoree ba mu dee billaahi wallaahi waaw sama mag mu ngi ci dëgg
ñun ñu ngi ci fen heureusement ba ñu nettalee lii balaa muy dem waaw lii la yëf fi demee léegi nag bi loolu amee doom yaa ngi nii nee nañ duñu porter plainte ba leen waa gendarmerie laajee dañoo ne duñu porter plainte que seen yaay dafa seen papa dafa war a génn te li ma ci gën a metti dañu ne voilà bakkanu seen yaay yàlla moo ko jaaral ci seen loxo papa waaw lii la ñu indi seen yaay lii la ñu fayee seen yaay. ay doomu xaraam kay ma ne ko ay doomu xaraam kay sa papa jàpp sa yaay dóor ba mu dee nga naan yàlla moo jaarale sama deewu yaay si sama loxo papa seen yaay bu xamoon ne bu ngeen màggee li ngeen di koy fayee ba ngeen juddoo la leen di faat défenseur ubbi sa micro loo si bëgg a dolli. salaamaaleykum Kari ça va nuyu naa la. bisimilah. Kari damay fi nga kiiwee laay doore sax bakkanu seen yaay boobu ñuy wax seen papa moo ko yàlla moo ko dogalee seen loxo papa parce que dafa am lay bu ñu teg parce que xam nga sànq kaa bi sax sama yaay laa njëkk a dégg mu koy waxtaane ak ay xaritam mais ñoom bu ma nee dafa am fuñ ko teg moom mooy ñoom dañoo jox comme prétexte ne paa bi mère bi dafa feebar léegi ci feebar bi ci lay xeex ak paa bi ci la gaañoo ñoom lay boobu lañ teg moom moo tax ñu indi loolu ne bakkan bi fi loxoom la jaaree ndax ñoom bu ñu nee paa bi dafa feebar xaw ma mère bi dafa feebar léegi ci feebar bi ci la doon xeex ak paa bi ba gaañu ba sama yaay sax posé na question ne que ku feebar nan ngay xeex ak moom ba muy gaañu ñoom waxuñu dóor lay boobu lañu teg ndax man kaa bi sànq ci bëccëg laa ko dégg avant nga koy wax nii excuse boobu nag lañu teg looloo tax ñu jaare ko foofu waaye jëf ji jëf ju ñaaw la lu ñaaw la loo xam ne lu ñu rafetluwul ndax yaay dafa foor bakkan dafa foor nga jur say doom ñu war la jàppale wala taxaw tey jii bu sœur bi waxul woon nit ñi duñu xam parce que ñoom ñi ngi nëpp nëppal affaire bi bëgguñu affaire bi siiw diñ koy nëpp nëppal di ko def comme genre mère bi dafa feebar problème am diggante feebar ak parce que léegi dañ naan nit ñi kenn wéeratul loolu la ñu bëgg indi problème mais waxuñu affaire dóor la waxuñu affaire dara la ñi ngi nëpp nëppal affaire bi li sœur bi def nii génnee ko siiwal ko lu baax la ndax yaay dañ ko war a taxaw war ko jàppale wax rawatina sax nga am baay boo xam ne mi ngi dóor sa en tant que mag sax paa ngay dóor fekk mère bu fekkoon ay jeunes sax mun nañ comprendre mais nga fekk mère boo xam ne dafa jur ay doom yu mag nga jàppale dóor ba lii am ci ñu taxaw ngeen bëgg a nëpp nëppal affaire bi ak jamono ji fu mu toll nii mbir yi dafa war a leer sœur bi li mu def nii lu normal la te suba daf ci war a gën a xóotal gën ci waxaat ndax mu siiw ndax lii fu mu toll nii nanguñu siiwal affaire bi ñi ngi lay ak di teg yoo xam ne yu teguwul fenn la li ñuy expliquer jaarul fenn yoon man lii suba mu ma ko expliquer mère bi sax du xam ne cas bi nii la demee parce que d'après li ñuy expliquer ak affaire bi nu mu demee du même chose loolu laa amoon li ma ciy sànni rek basuma incha d'accord am na solo ñu ngi lay jaajëfal Seydina ñëwal Seydina compte bi tudd Seydina salaamaaleykum bisimilah. Ali Seyni la Seyni ziar naa waaw la bisimilah. mon frère yaa ngi ci jaam alhamdulilah macha allah mais sëy moom buñ demee ba dóor des ci wax dëgg yàlla sëy foofu sëy amatu fa lislaam santaanewul dóor santaanewul saaga te mère bi ay doomam ñoom ñooy ay première noonam moom buy wër ay noonam wax dëgg yàlla ci ay doomam la njëkkee doom yooyu jur leen mooy yàq sa jur doom yooyu jaruñu woon ñuy ñëw ci àdduna ndax ñoom ñoo njëkk a nekk seen noonu yaay ñoom ñoo waroon a ñëw toog défendre seen yaay ñoom ñoo waroon a défendre seen yaay dóor seen papa ba ni doom yee kat seen yaay seen papa rey na seen yaay ba doom ya dañoo wëlbatiku dóor seen papa ba mu dee loolu dañ ciy am ndam mais ñoom lii ñuy def loolu li xas la budul denc ci seen kaw lii franchement wax dëgg yàlla man musuma gis njaboot gu mel nii lii jur leen bañ a jur doom sax moo ko gën mais li ñuy nëpp nëppal ci sëy yi instant bi nii moo bari na jigéen ñoo xamante ne ñi ngi dund ay souffrance ci seen biir mariage sëy buñ demee ba dóor tes ci nit boo demee ba déggoo mënatul am seen diggante préféré ngeen tàqalikoo sëy leen 20 ans sëy leen 30 ans yàlla moo diggante mais rey moom warul am ci sëy biñ koy wax bànneex moo taxoon nit di sëy mais boo demee nag ba war a mën a dóor jigéen di ko métital dóor ba gaañ sax amu ci yoon waxuma la ak dóor ba rey buñ demee nag ba rey nekk foofu moom wax dëgg yàlla foofu sëy waratu fa am war ngeen a mën a tàqalikoo ci jàmm ak salaam kenn ku nekk dem waaw loolu laa amoon ci lu ma ci participer merci beaucoup mon frère merci. am na solo Seyni ñu ngi lay kontaane jërëjëf Jibril bisimilah. salaamaaleykum tokkal yi nuyu naa la waaw man dama bëggoon laaj Sénégal
ana ministère de la femme ak féministes yi ñoom ana ñu parce que ñun seetlu nañ affaire bi mi ngi bëgg a bëri mi ngi bëgg a ëpp loxo ci dëkk bi affaire u dóore yii nii bu weesoo loolu man dama part personnel man ku dóor sama yaay waxuma la police duma la yóbbu police de ku dóor sama yaay dama lay téye dóor la ba rey la man su ma nekkoon doomu paa bi duma ko yóbbu paa bi duma ko yóbbu police dama koy dóor ba rey ndey damay rey ndeyam wallaahi parce que affaire bii dafa métti ci xol quoi yow da ngay téye sa jabar dóor ko ndax lan dangaa bëggoon daanu ci ku am 6 doom paa bu màgget bu toll nii am 6 doom ngay dóor sa jabar ndax daanu non mais vraiment lii dafa métti ci xol ba pare nit ñi kenn xamul léegi yan genre ni kenn xamul ay nit lañ wala ay mbaam lañ vraiment ñuy lii c'est trop quoi. tonton Kali soo ma mayee tamit 30 secondes ma am lu ma wax mooy damaa bëgg mooy 4200 personnes yi yëpp ñu gërëmal ma la man dama part personnel gërëm naa la parce que dama feebar nga soutenir ma wallahi lazim nga soutenir ma dem ba tane ba toog nga jàppale ma tamit ba tey maa ngi ibbi sama business maa ngi jaay ay gloss ay lip ak savon xammaam yu jóge Maroc waaw wax naa la jërëjëf képp ku ma nekk ci live bi tamit bëgg naa nga mayal ma tonton Kali ay kër waaw jërëjëf yàlla na barkeel lu des incha allah yàlla na yàlla sàmm princesse bisimilah ubbi sa micro princesse yow mi dugg léegi princesse bon ñu ñëwaat tuuti si Dabakh Immo borom terrain yi baax yi nga xamante ni ku ñu jaay terrain rek ci bitim réew la plupart moo la ko jaay nekk si business bi depuis juróomi at di def liggéey bu am solo Dabakh Immo mën nga ubbi sa micro nga wax sénégalais yi terrain yi baax yi jamono ji fan ak fan nga am terrain bu ko defee ku si bëgg ak ban numéro téléphone da la mën a contacter après ñu ñëwaat ci cas bi Dabakh bisimilah Dabakh Immo bu dee ak ñuy dégg Dabakh Immo de daa mel ni dafay nelaw Dabakh Immo ubbi sa micro bu dee ak ñuy dégg Dabakh Immo dafa mel ni mu ngi nelaw kon ñu wàccee ko ba suba ak jàmm xam naa dafa sonn Dabakh Immo borom terrain yi baax yi ñëwal loo bëggoon wax donc mu ngi noonu dinañ ci ñëwaat incha allah Ousmane ubbi sa micro lan nga bëgg wax si cas bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. téléphone maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu. bisimilah képp koo xam ne yaa ngi ci panel bi. di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen di wax ne man li may ñaaw rek mooy jàpp naa ne lii doomu aadama sax waru ko def man ne waxuma la sama yaay waaye sama rakk buy sëy feneen rek maanaam dóor moom sekkuma ko maanaam dóor sekkul ko ak góor jigéen moom wax dëgg yàlla boo amul ci moom beneen bët boo xamante ne war nga ko xool ci moom ba mu des dóor waxuma la rey de dóor rek laa dóor yëkkati sa loxo dóor rek kooku diggante foofu moom maanaam bàyyi mu dem paa bi nag man jàpp naa ne ni ku am jigéen juróom-ñaari doom sax dafa bari juróom-ñaari doom boo ko amee ci jigéen lan ngay laajati lan ngay laaj loo soxlaat ci jigéen boobu noonu surtout mu nekk mag kii ko dëgg yàlla mag boo ko nekkee am na yoo xamante ni li la war mooy nga dem julli jàmm yàlla loolu rek moo la war nga bàyyi lépp loo xamante ni lu bon la am na yoo xamante ni daal moom dëgg yàlla suñu Sénégal gii lu bëri war nañ koo defaraat ndax métti na lool lii moom maanaam métti na ba fu métti yam mais doom yi damaa yaakaar ne ñoom duñuy xalaat ndax wax dëgg yàlla gis nga papa neex na lool mais yaay moo ko dàkk waaw ñun loolu moom jàpp naa ñun góor ñi ñëppoon na xam nañ ko papa neex na lool ci xol mais yaay dara dàqul ko waaw dara dàqul ko kon nag wax dëgg yàlla doom yi war nañu am beneen taxawaay bu dul taxawaay boobu noonu waaye et puis damaa jàpp ne suñu justice dafa li war ci góor ñi ci Sénégal ndax Sénégal bëri na jigéen ñoo xam ne ñoo ngi sëy Sénégal maanaam lu ñu leen def méttital bi ñu leen def defe naa ne jàpp naa ne rey la sax moo leen gën rey ko sax moo gën ndax ne dañuy jàpp jigéen ñi di méttital bépp métti bu xalaat rek foofu ba fu métti yi yëgg rek ñu ngi koy méttital jigéen ñi wax dëgg yàlla mën na ko dëggal dama koy ñaawlu jigéen moom képp ku nekk
war nga mën a am ci moom yërmande waaw képp ku nekk war nga mën a am ci moom yërmande waaw kële ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ñaanal jàmm jërëjëf baax jërëjëf kontaan nañu merci beaucoup dafa am ñuy doog a ñëw léegi depuis sànq ñu naan récapit damay tegaat audio yi ngeen dégluwaat paa bi da doon sëyeeg soxna si ba ñu sëyee nag sunu borom dogal na am nañu juróom-ñaari doom yu mag mais paa bi mujj bi dafa jàpp soxna si barkaati démb dóor ko ba soxna si génn àdduna maanaam soxna si dafa faatu dafa décédé kan moo ko dóor paa bi moo ko dóor ñu yenn yóbbu hôpital fu mu ne nii ñàkk na bakkanam léegi sëru femme bi nekk Belgique moo ma contacté daal di ma yégal histoire bi si guddi si nii dafa am si lu mu nekk mais suba dina ñëw si live bi ak yeneen information donc sëram mi génn na àdduna lan moo tax sër bi génn àdduna paa bi moo ko dóor ba mu dee yàq na bët ba jogge ko biir ba mère bi buy dem toilette sax deret day tuur donc mu ngi noonu donc ñu déglu audio yi attentivement pour yéen ñi doog a ñëw ngeen tapoter live bi pour ngeen xam lu xew ñu déglu. boobuy metti di miir jaaxal nit yi lool jaaxal sama mag bu jigéen bi parce que ñoom ñaar ñooy fanaan bu ñu xëyee ñoom suba ci samedi bi ñu xëy samedi yóbbu ko daan na Mariam daa boobu léegi mu ngi onk rek yëf yi daal metti lool dañ ko yóbbu waat CTO après ci la ma sama mag bu jigéen bu góor bi bon bi ma woowee jotuma mu bàyyi ma message ma daba Mariama kat Babacar Dakar dóor ba xaw nañ ko ñàkk comme que man ñoom ñaar dama yàgg di dégg seeni coow te man Babacar musuma am ak moom dara ndax ca commence ba ak ba ñuy soog a commencé foofu la ñuy jaare maak moom ba léegi jubóowuñu su may wax ak sama mag bi sax bu may nuyu duma ko faale waaw léegi ba loolu amee ñi ma koy nëbb di ma ko nëbb ba samedi nag ci lañ ma soog a wax loolu mais bi ma déggee loolu nag mais xalaatu moo ne yëf yi fii la toll ba ma ko déggee daal di woote ñu ne ma ñu ngi sétéwu ma ne leen pass leen ma Mariama ñi pass ma Mariama wax Mariama ne ko Mariama xew mënul wax ma ne ko lii de boo ci jógee na nga porter plainte naan ma xam ne kii yëf yi jàpp na ko mënul dara ci laa ne sama mag bi photo ko jox ma sama mag bu góor bi première fois bëggul ko woon photo daa yuuxu ne ko photo ko ngir yàlla nga jox ma mu xool ci lu mu ne mu mel ci la ko photo yónnee ma photo bi ba mu ko gisee xaw ma dama toog xaw ma dama taxaw xaw ma daal mais sentirituma dara ci man daal di ko ne paasaat ma ko mu paasaat ma ko ma ne ko yow déglu ma mu loo say doom rek doom yi ak Babacar du ñoom rek nga am nga aussi yeneen doom xalaatal ñooñu te nga xalaat man mii di sa rak man mi nga xam ne musuma laa bàyyi benn yoon xalaatal sama mag bu jigéen bi suñu mag bu jigéen bi ki ñi mag te kilif te ñu kooku tam musu koo bàyyi benn yoon ma ne ko xalaatal diw xalaatal suñu mag bu góor bi moom it kenn musu laa bàyyi porter plainte ngir yàlla mu naan ma ne baax yi ñu coupé ma woo doomam bu jigéen bu mu am doomam yu mag yu jigéen yi ñaari doom yu mag yu jigéen ma woo ci kenn ne ko diw boo demee hôpital bu def ma appel vidéo ma wax ak sa yaay parce que foofu bari na nit coow li bari na waaw léegi kooku bu mu egsee daal di ma woo def appel vidéo daal di ma ne Tata Daba ma yaay de bañ na porter plainte sama xol bi fees ma ne ko
Babacar mënu rëccee nii bi yoon mënu rëccee nii ne leen paas ma ko ma xam bàyyi ñi paas ma ko xool ma nii xam naa ne li la dal metti na munoo wax waaye mën nga dégg dama bëgg boo jógee si lii booy egg na nga porter plainte muy dégg commencé di jooy ma dégg docteur bi ci suuf naan bu leen ko jox téléphone bi bopp bi day metti ci laa bàyyi di wax ak moom ma jotoon a xuloog Cheikh Mass moom après léegi ma ne paas leen ma sama mag bu góor bi biñ ma paasee sama mag bu góor bi mu ñëw jël téléphone bi moom Cheikh Mass naan ma yow boo saagaa sam pap rus naa la lool waaye boo saagatee sam pap ma saaga la nekk fu di fa xuloo boobu yaay jaa ngi hôpital am lu ko metti lool kon baax na ci sama mag bi jëlaat téléphone bi may yuuxu ci sama mag bi xaw naa tey sama mag bi na ma docteur baa ngi nii nee na kenn mënul porter plainte ma ne passé docteur bi ma passé docteur bi ma ne docteur sarax ma ngir yàlla ak yonent bi ma ne ko man mënuma porter plainte mu ne ma déedéet ko moom mu ngi tudd mënuma porter plainte kon baax na mu ne moom bu fekkoon dafa génn àddina waaw loolu mun ngeen porter plainte mais fi mu nekk nii mu jël wax ci moom moo ko moom mais kon baax na ma mere ko lool waxatuma ak moom après ñëpp ñibbi maa ngi toog sama kër léegi ci ma toog nag guddi gi yëpp nelaw ma maa ngi toog di xool ci média Sénégal fu mu mënee jot numéro téléphone guddi gi yëpp maa ngi xool dugg naa YouTube dugg naa fu ne pour mënoo jot ay coordonnées fu mu mënee jël yëf yi def ko ci média Sénégal 7 heures du matin ñu woo ma ne ma Daba ma ne leen maa ngi nii di ut coordonnées pour jël yëf yi dugal ko ci média Sénégal sama mag bu góor bi ne ko est-ce que jarati na ko ma ne ko jar na ko kay mais ba léegi déglu ma li mu bëgg a wax gaw ma ne jarati na ko ma ne ko jar na ko mu ne ma Mariama de génn na àddina man de xam naa lim ma wax que ne Mariama génn na àddina mais sama cerveau bi nanguwul connecté guma sama cerveau bi pour comprendre que ne génn àddina boobu mooy Mariama dee na gaañu kay naan waaw même mais damay porter plainte et ça me fait tiit ko nga ne lan ma Mariama gaañu na ko gaañu mu ne ma wax lii laa toll sama mag bi ma waxee tam samedi noonu foofu laa gëj wax ak sama mag lii nag moo tax ma ne lii il faut que média Sénégal jot ci Sénégal dañuy naan réewu jullit la ay lii li war a ko def ndax moom Babacar Fall moo fi dàkk dem julli juma Babacar Fall moo fi dàkk julli Babacar Fall moo fi dàkk wérdu ay Babacar Fall moom ngeen di gis moo fi dàkk tux yàmba dama leen di wax du xale de ndax man sama mag jabaram Mariama Kett mu ngi am 55 ans jëm ci 56 ans te moom moomu moo ko mag xam nga kon du xale heure bi waroon na ko fekk muy jàpp di julli balaa jabar ji di xëy di jaay ndax jabar ji day jaay jën bu xëyee suba fajate 5 heures du matin fekk na Mariama jóg marché poisson jënd fa jën dem jaay ba marché xaar yàlla marché grand yëpp xamu marché xaar yàlla fa lay jëm jaay bu demee jaay ba pare
jaar ci sama kër mag bu jigéen boobu ci ñi kilifte ko jaar fa sangu lekk noppalu soogu ñibbi bu ñibbee mu fay egg ay 20 heures ay 21 heures 22 heures yéen foog ngeen ne kooku xëy ci suba ba ngoon di liggéey egg si heure boobu ci këram yéen yaakaar ngeen ne kooku noonu yaakaar tal na ñëw di xalaat leneen bu kay ku ko yërëmul war ko bàyyi ngir yàlla mu liggéey jox ko mu jëndee ju ko cigarette jëndee ju ko yàmba di tox rek noonu la fa nekk fayul kër fayul néeg gis nga néeg fa muy fanaan man mii Bapulé Jéeri maa koy fay dama xam ne sama mag moom la bëgg te mënuma ci dara waaye bu ma bëggee dimbali sama mag man dama ko war a nangu